yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa sa'ra rabbin karimin fiika jaadalana bilaylatil qadri saatil fadli warraqadi kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida suñu Fallou ñu ngi lay nuyu mu mel ni dugg nañ ci koor gi di ñaan suñu borom ñu tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu gis toogaay bi ni mu muditee buñ bëggoon xam lan ma waral jotaay bi tey ji ak fi ngeen toog ak Serigne Dame Digal. barke maam Cheikh Ibrahima Fall bilaa taxarukin wala ijaala yaamal bi mok sin xan maxa majaala waliyaha bi xaqi hudin kullama min ko uridu lil jinaani sulama barke Serigne Cheikh Fall borom digal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare di leen tubal nag ci kàddu yi ñu yëkkati mu mel ne day kàddu yu ndigal jóge ci sëriñ bi ñu lott ci lool ci yëkkati ko waaye nag dañuy jëfe ndigal dañuy wax ne murit amul lu dul ndigal ndax ndigal day caabi bu ëppee du tijji bu yësee du tijji kon ñu fas yéene jëfee ndigalu sëriñ bi. waaw ñi sant bu baax ci laaj bi muy laaj bi am na solo lool mais jotaay bi li ko waral leen rek la muy nekk ci ndog yi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko daan defal Serigne Touba loolu nag ñi ci sant Serigne Touba bu baax nga xam ne kii ñu dendal di Serigne Dame Fall mooy suñu wasila di suñu bund ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu ànd moom liggéey bi at mu nekk nii dañ ko ànd ak moom. loolu nag damay wax ne maanaam ñun taalibe yi taxawaay bi ñu ci am mooy ànd ak moom lépp loo xamante ni suñu warteef la suñu diggante ak moom ñu ànd ci ak moom loolu daal moo waral jotaay bi tey di jotaay boo xamante ni ci maam Cheikh Ibrahima Fall la jóge woon jëm ci Serigne Touba. muy ànd ak di demee noonu ci doomam yi ba ci sët yi ba ci Serigne Cheikh Fall borom digal mi. mu mel ni day liggéey bu rëy ndax nit woor ba ngoon nga jox ko donte benn doon tàndaramba la sunna la su yonent bi wax ngeen koy defee ci anam boo xam ni dafay taw feexe lool addiye ju leen ni dajale wala da ngeen koy waaj at ba at. waaw loolu lu yéeme la ndax day mel ni boo gisee ndog yi ni mu demee addiye yi ak yaatu gi muy yaatu nga xam ne lii lu ñu waajal la ndax damay wax sëñ bi day wax ne saa su nekk bu ñu jógee ci ndog yi bis bi koor gi jeexee bis boobu la ñuy tàmbalee jëmale déwén nga xam ne lu ñuy waajal du addi yoo xam ne dañuy toog rek ba mu yàgg ñu laaj ko lu ñuy waajal la loo xamante ni Baye Fall yëpp koy bàyyi xel te Baye Fall bu ci nekk it day sart boo xamante ni du la wàcc képp koo xam da ngaa jébbalu day sart boo xamante ni wàccu la muy addiyee ndoge yi sëriñ bi mën naa masala lu nekk ba mu des addiyee ndoge yi. ne ak Baye Fall yombul ndax Touba li abdin muridin sadiqin lahu dafa mel ni ci loolu ngeen tënku. waaw loolu lu wér la ndax boo xoolee jotaay bi nii mu demee rek nga xam ne Baye Fall duñ ay jaahil doxuñ ci ak réer maanaam melokaan bi nag mën na nuru melokaanu koo xamante ni melokaan ku doyadi la wala melokaanu ku réer waaye boo toogee ñoom jotaay di nga xam ne duñ ay jaahil ak woyof la waaw te ku sàkku yàlla it maanaam woyof dafa baax ci yow waaw loolu moo waral jotaay bi ndax Baye Fall moom li may wax rek maanaam dañuy dund goo xamante ni ko Serigne Cheikh Fall borom digal di waxee. dañuy jote yow sax ne la bàyyi baal ma te fekk na boobu yaa leen tooñ loolu li ko waral du leen lu dul woyof wala seen jëmm yi ak sàkku yàlla loolu rek moo waral woyof gi ak dund gi ñu dund nii loolu rek la. jërëjëf sëñ Fallou mu mel ni kontaan nañ kon ñi ngi ànd ak yéen ba ndogu yi jeex incha allah rabbi luy sa kàddu gu mujj. waaw di sant bu baax di sant di wax ne kàddu yi day kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal yu jógee ci sëriñ bi di wax ne lépp lu jub rek mooma waaye lépp lu jub nga suñu jëmm ji la di ñaanal baax sëriñ Cheikh Fall borom digal mu yàgg fi tànd ku wér di ñaanal baax Serigne Dame Fall mii di suñu wasila mu yàgg fi la tàndu ko te koor gi nit ñu ko teewee ren bu déwee ñu teewee ko noonu kenn bañ a manqué ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaan yàlla nañu ci suñu taw defal ndam jërëjëf Fall. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa sa'ra rabbin karimin fiika jaadalana bilaylatil qadri saatil fadli warraqadi